salaamaaleykum waa maam jamono ji Sénégal yëngu na de da ngay gis ay juge ay avocat yu corrompu waa maam est-ce que àttekat bi lekk neexal dina àtte dëgg. àttekat buy lekkum neexal du àtte dëgg ndax fu dëgg nekk ci moom dagga koy tuxal fu maandu nekk ci moom mandat yaa koy tuxal koo logal mu loggal koo munta muñ la mu yor ñu ne woo koo dafa fub dëgg te dëgg bu duggee ci bureau taag génn mag la ñuy yey. macha allah maam waaw lan ngay conseil suñu njiit yi. kuy lekk loo moom nag kenn du tëye sa loxo waaye soo goree la nga moom bu jeexee na nga tëye sa loxo kuy wax loo war a waxit kenn du la noppi loo waaye soo goree la nga war a wax bu jeexee na nga tëye sa gémmiñ gor see foofu loxoom nag tàllal ko cim réew fu mu toll ñaan am dimbal askan woo mën a bokk bu ci ñaar dee xëccoo dëgg këlam bu ca jox ngay faral fóore ji ñu yàpp te lañu ko yebee nekk ci moom ak àttekat buy lekkum neexal ñaar ñi wër garab lañu bu fekkiwul départ bi doo xam ku jiitu fóore ji ñu yàpp te lañu ko yebee nekk ci moom dëkk bu mu nekk doomi njaaloo bu juddoo mooy tudd liir ba taxawu ngénte la naar féq boccee jabaram bu ko soxla waatee ci moom la koy jaar mu defaral. jërëjëf maam Foy ñu yam foofu rek kon incha allah bu beneen yoon.